Assalamu alaikum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam. Di leen di gërëm bu baax, di ñaan itam yàlla wér koor bi nga xamante ne dëgmal nañ ko niñ ci dugg ci bismillahi rahmani rahim, yal na ñu yëggale ko noon ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ma ñëwoon nag pour waxtaan ak yéen tuuti ci xew-xewu àdduna, muy xew-xewu jamono, muy itam li nga xam ne moom mooy actualité fi ñu toll ci suñu dëkk, ci suñu réew, muy Sénégal. Ñu nekk ci élection présidentielle. Donc man seen xarit, seen mag, seen rakk, seen jërbaat, seen dëkkandoo, Matar Ndaw, donc de la coalition Diomaye, président bu Gandiaye, man ma bëggoon gërëm leen dans un premier temps ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci terrain bi, di ko def partout pour que la coalition Diomaye dal di triompher le dimanche 24 mars 2000 24 bi nga xamantene ay quelques fan mom mo ci dess. Di gërëm wa coalition bi yëpp, muy ñi bokk ci parti bi di PASTEF comme man, ak ñi nga xamne itam ay mouvement lañu wala ay parti politique ñew bokk ci coalition bi, donc bayyi wuñu kenn, société civile bi, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Li tax nak ma def vidéo bi, parce que élection dafa jafé, dafa laaj xam ak xamalé ko. Té liñu soxla xam tay moy vote bi, kan lañu wara voter pour do am ben confusion, parce que candidat yi bari nañ bari bo xamantene nit ak habitudam dafa am, surtout suñu mag ñi. Motax dañu war fuñu tollu rek di len di won li nga xamantene mom moy bulletin yu Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, nga xamantene moy suñu candidat, di candidat yu coalition bi, di candidat yu Ousmane Sonko, di candidat yu patriote sénégalais yep, waye di candidat di développement, le candidat de la justice, le candidat social, dit le candidat pour un Sénégal meilleur et souverain. Comme nim ko waxe rek ci waxam debbu. Donc suñ ko falé dina jubal jubanti tegg lepp ci yoon. Je pense que lolu lañu soxla. Programme nak coalition Diomaye président nek coalition bu ëmb lepp. Ëmb na baykat bi te ko xam Saloum ak seen xamne deku baykat la, ëmb na ouvrier yi, ëmb na liggéey kat yi, ëmb na la jang kat yi. Donc mo taxone mané ki moy candidat bi nga xamne moy candidat bi gën. Yalla def itam mu nexa jappalé, parce que ken amul lo tek ci dodam lu ñaaw, lu rafet rek lañ mëna wax ci mom. Ñun wa Gandiaye nak ñu daldi am faveur, parce que ba muy candidat yep bo ci mundi jël, Bassirou Diomaye Faye rek mo ci tek tankam Gandiaye bala muy nek candidat. Muy le 26 décembre 2022 bi wessu rek ñew na Gandiaye, yendu ak ñun Gandiaye, and ak ñun Gandiaye ci suñu activité, te xeyna sax xelatulon ne dina nek candidat. Donc lo tax mané tay wa Gandiaye ku jappelé kenen candidat rek kudul Bassirou Diomaye Faye, je pense que yaangi jappelé ko xamul. Bassirou nak ñun dañ ko xam, and ak mom yagga liggéey ak mom, xam ci mom tiofel, xam ci mom fulla ak fayda ak deggu, lool mën nañ ko sédel. Motax bako Ousmane Sonko désigné cialane nak Sénégal am nañ candidat bu mot candidat, waye ñun wa Gandiaye waru ñoo dess ginnaw.
Au-delà même de Bassirou Diomaye et de Ousmane Sonko, je pense que le combat bi dafa nek suñu combat ñun wa Gandiaye, surtout la jeunesse. May wo la jeunesse de Gandiaye. Ñepp muy patriote ak fo mu ndi bok. Ñu xamné développer suñu dëkk dafa jot. Et je pense que avec Bassirou Diomaye Fay mi nga xamné xamna Gandiaye, ñew Gandiaye, yendu Gandiaye ak ñun bo goudi. Je pense que xamna suñu jafé jafé té mën nañu régler suñu jafé jafé. Yalla bolé ko aussi ak wa Gandiaye. Donc je pense que suñu voté lé tay Bassirou Diomaye duñu ko reccu mukk ci suñu aduna. Gandiaye nak yag na di joy ay njit, di joy ñu fa nekkal ay njit. Waxuma ne mosuñu ko am, mos nañu ko am. Bo pare am nañ ko bo fiñu tollo. Waye gisuñu dara lo xamantene def nañu ko Gandiaye. Motax ñoñu tay fogg na ne sax war nañu am kersa. Di duggu di dagaani baatu wa Gandiaye. Parce que so andek ak nguur fukki at ak ñaar. Am sa ñaarelu mandat ci gox te ken gisul lo fa def. La fa kala jox le ngay def sax yaqku muy arène ba yaquna muy hôpital ba yaquna complexe ba ñu transformer ko def fa leneen lo xamne mengowul ak lool muy santé jël suñuy soufu dekk jaay ko te deg ngeen li Bassirou Diomaye Fay wax ci programme bi que kep kuy beykat dinañ def lutax sa souf nga momal ko sa bop mu nek sa truite foncé comme nam ko don xexale wa ndengeler mu dal diko xexal xexal beykatu Sénégal yep. Donc yeen wa ndak ñu ngi dag sen souf diko jaay goudi ak becc ngeen koy joytu yeen wa kër magay ciupan magay yeen wa ndiowane yeen wa mbulandiñ yeen wa kër fodé yeen wa xoot sen souf rek la Gandiaye dessé ñi fa nek tay diko dag konté diko dag Bassirou Diomaye ñew na tay pour indil leen solution bo xamantene yeenay momal sen bop souf muy titre foncé. Donc je pense que war ngeena profito tay ngeen dal di voter ki di Bassirou Diomaye. Donc bulletin wu Bassirou Diomaye nak moy bulletin bi ngeen di gis su besba lu candidat yi bari bari di 19 choisir leen bulletin yu Bassirou Diomaye bi ngeen jël ya ci dess yep ngeen boxom ko muy fos boxom leen dugal ko ci bir manam poubelle ba muy loxo bu genn boxom leen dugal ko ci bir poubelle ba bulletin bu bax bi moy bulletin bi nga xamantene moy la coalition Diomaye président di ñaan ñep ñu votel leen la jeunesse na ngeen téla yewu ñu sécuriser bureau de vote yi taxawu mag yi di leen di jël ci kër yi faciliter leen déplacement bi ñuy ñëw di voter comme ça bala midi ñu am assurance que Gandiaye la coalition Bassirou Diomaye Fay gagné nako Thiombi la coalition Bassirou Diomaye Fay gagné nako Diya non Njebel non Sibassor non Kawon non Kerbaka non bo gañ bo Kaolack yépp daj. Donc may gërëm ñëpp di sant ñëpp wa salam jërëjëf. C'était votre frère, votre ami, votre neveu, Matar Ndaw bu Gandiaye. Jërëjëf.